waaw xam nga Ousmane Sonko newoon na du wuy ji moom léegi loolu leer na waxoon na ko ci làmmiñu boppam léegi nag li ci mat a jàngat mooy lan moo tax mu ne du wuy ji xam nga bu ñu xëyee rek daal ne Ousmane Sonko nee na du wuy ji d'accord mais lan moo tax mu ne du wuy ji looloo tam lu mat a bàyyi xel la ndax loo gis ci àddina rek am na lu ko sabab waaw loo gis rek li kulli shay'in sababun maanaam lu ñëw rek am na lu tax loola ñëw su fekkente ne dafa dem ba nemmeeku ne coono rek la koy jural bunduxatal rek la koy jural yàq lu baree bari mu ne moom léegi daf koy daal di jaral lu ne ba dootul mën a wuy ji su keroogee buñ bëggee mu wuy ji la taxoon mu ne du wuy ji loolu la ñuy dindi rek waaw buñ dindee loola danañ xam nag bu keroogee ba xam dana mën a wuy ji wala déet ndax bu waxee désobéissance civique bi te mu am sabab ci gannaaw suñu teggee sabab boobu te wuy jiwul bu keroogee ñu doo koo daan waaye la tax a tax wolof nee na lu tax lu ne la tax a tax dañoo war a xool ba xam lu tax mu wax loolu ba noppi su fekkente ne li tax mu wax ko jar na bañ a wuy ji ñu ne xayrun su dee jaru ko nag ñu doog a seet. mais ñàkk dem boobu dafa mel ni jur na ay jàppante ci diggante ay ñoñam ak takk der yi loolu est-ce que wuy ji woon gënu ko woon sedd oustaz. waaw xam nga politicien boo gis ci àddina am na ñu ko topp ñoo xam ni dañ koy xeexal loolu ci diggante Mamadou Dia ak Senghor la woon ba léegi 1968 li gaañu li faatu ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Senghor demoon na ba nga xamee ne nguuram dafa demoon ba tàmbali rëng-rëng yi te booba étudiants yi dañoo grève woon France amoon na grève bu fa amoon en 1968 coow li na koru loola di dem am na yeneen yu fi xewaat ci diggante bi diggante Abdou Diouf ak Senghor Abdou Diouf ak Ablaye Wade am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yu ci xewoon loolu tam fokk ñu bàyyi ko xel c'est-à-dire que nit ñi dañuy fekk benn événement comme lu mel ne cas Sonko parce que Sonko moom marqué na histoire politique Sénégal ba noppi ñu ne kii dafa bëgg fitna lii rek la fi bëgg a def ndax bu lànkee ñi ànd ak moom jàppante ak alkaati yi mais jàppante alkaati yi ak askan wi tàmbalewul ci Sonko mais pourtant jàppante askan wi ak étudiant day am université Cheikh Anta Diop te loolu du politique léeg-léeg étudiants yi dara du xew ñu am lu leen metti ci université ñu kaas xeex ak alkaati yi am na ay étudiants yoo xam ne dañ leen a faat ay ñoom Balla Gaye ay ñoom Fallou Sène ñoom ñëpp ay étudiants lañ yoo xam ni entre force de l'ordre ak étudiant ca la jàppante amee ba ay bakkan tuuru ca kon mouvement entre force de l'ordre ak askan yàgg naa am ci àddina bu ñu jógee 68 wax naa léegi Abdou Diouf ngeen baal ma excusez-moi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade en 1992 bu su ne ma fàttali ko am na benn grève syndicale bu fi amoon boo xam ne bi Sutelec ñu nekkoon ci électricité bi ñoom Mademba Sock waa UNSAS jàppale leen ci loolu en 1992 ils ont coupé l'électricité dans la capitale du Sénégal courant bi yëpp la ñu coupé karaj bu hôpitaux yi am ñoo xam ne ñii yin leen sampoon yëpp dafa mujj arrêté courant bi lañ coupé en 92 ba président Abdou Diouf mer ca lool te loolu ñi ko defoon ay sénégalais lañ xanaa loolu kon acte criminel c'est-à-dire que nit ñi dañuy defe ne ci cas Sonko rek ci la affaire yi tàmbalee Sonko. li ñuy gis tey du lu bees. waaw defe ne non du lu bees Sénégal yàgg na traversé ay cas ay crise yu mel nii jox naa 92 bi ñu coupé courant bi am na fi moment yoo xam ni dañuy jékki-jékki ci jamonoy Ablaye Wade waa PDS booba Ablaye Wade mi ngi ci digg ndënd yi mais amul lu ñu yekkul président Abdou Diouf créé benn journal bu tudd Soppi mais Soppi ñu ci doon bind amul muy vie privée Abdou Diouf ak yeneen yu bëree bëri dañ ci doon dugg donc kon affaire bi xëy na réseaux sociaux yi moo ñëw yokk lu bëree bëri mais ça a été toujours comme ça c'est vrai que nag jàmm moo gën ay léegi nag le phénomène Sonko moom benn différence rek la am ak yi fi daan xew mooy Sonko popularité am ak mbëgg gi ko askan wi bëgg loolu mooy nattoom maanaam nattu Sonko mooy popularité am ak bëgg gu ko askan wi bëgg surtout les jeunes loolu rek moom mooy nattoom natt boobu nag Sonko mënu koo dindi lu yàlla def la Sonko ci boppam bu ko bëggoon a dindi parce que mas naa koo suivre benn moment mu génn xama fu mu nekkoon ci Sénégal gars yi di ko force de l'ordre yi ñëw mu ne leen mais nit ñi génn man génneewu ma leen mënuma ci dara
waaw léegi nag ki nga xam ne ñi ko topp sax moom mënu ci dara loolu bu keroogee da nga koy delloo subhanahu wa taala parce que yonent yi sax bi leen yàlla yónnee ndaw ñee leen njëkk a topp. pourquoi nit ñi duñu xool ci loolu bien avant xool événement yi xewoon Sénégal en 68 waxuma sax Mamadou Dia ak Senghor parce que Mamadou Dia ak Senghor loolu c'était en 1962. est-ce que léegi duñu mën a xool ci événement yooyu la en 92 bi ñu coupé courant bi mouvement syndical yi ay ñoom Madia Diop xeex yi fi doon am Ablaye Wade Abdou Diouf amul lenn ci àddina loo xam ne yàkkuñu ko président Abdou Diouf mais aussi amul lenn ci Abdou Diouf loo xam ne yàkkuñu ko président Ablaye Wade teg nañ ko ci jàpp ne dañ koy suuli góor gi dee na te pourtant daf ko muñ c'est-à-dire que il faut que ñu fab événement yooyu lëkkale ko ak événement yi la seule différence c'est que mbootaay gi topp Sonko te Sonko woowu leen loolu mooy phénomène bi nga xam ne kenn mënu ko expliquer loolu nag mënuñu lu dul delloo ko ci yàlla. détermination boobu daanaka dafa dem ba feeñ ci façon bi ñuy xeexee daanaka xeex bu njëkk ba ay xeer la doon mais léegi ñuy gis ndaw ñi ba ci ay cocktail molotov la ñuy yor di jàmmaarloo ak takk der yi détermination boobu. waaw xam nga le monde évolue le monde évolue li arab yi tuddee tatawur mooy évolution buy màgg di dem addina bi ni muy demee noonu la xalaat yi di yokkoo noonu la man-man yi di yokkoo ce n'est pas parce que xale yi dañoo jël ay kii nu ñu koy waxeeti cocktail molotov yooyu la génnee ko sànni ko ci nit ñi ñu ne non non dañoo violent déedéet c'est-à-dire que violence kenn bëggu ko mais la plupart du temps violence moo koy répondre les forces de l'ordre kenn du leen wax dara parce que seen liggéey la ñuy def dañ ko bañ ba tudd ko les forces de l'ordre ñoom bu ñu sañoon ordre rek ay am kon force de l'ordre yi ñoom bu ñu sañoon coow du am émeute du am manifestation du am mais dafa bokk ci seen rôle parfois bu affaire bi naree compliqué ñu chargé léegi nag ñi leen di répondre ci loolu mënuñu utiliser lu dul seen ay moyens mais comme léegi intelligence bi dafa gën a yokku technologie bi gën a yokku man jàpp naa ne ñoom tamit moyen boobu lañ mën a jël pour xeexe loolu mais ñaar yooyu yëpp nag benn baaxu ci parce que violence baaxul affrontement yi baaxul mais loolu ba nañ ko war a mën a régler dañoo war a xool pourquoi qu'est-ce qui se passe derrière tout cela lan moo xew ba violence boobu la am lan moo xew ba force de l'ordre yi di sargenté ak askan wi surtout les jeunes ñu jéem a xool li ci gannaaw ñu solutionné ko mais buñ xool ci résultat bi maanaam bul xam nga def wax naa léegi ne li kulli shay'in sababun loo gis lu nekk am na li ko sabab léegi li ko sabab li nekk ci derrière loolu ba ñëpp ba xale yi am ñu révolté wu pour jàkkaarloog force de l'ordre yi loolu lañ war a solutionné ca ren ba suñ ko solutionné rek dañuy daal di am jàmm. ok beneen bi nga xam ne dinaa ci ñëw mooy ñu bëri di faral di wax ne ku dee ci manifestation yu ni mel bon yaa perte wala da ngaa xaru gis-gis boobu nga ci am wala. waaw xam nga ku dee da ngaa xaru moom loolu wax jooju dafa rëy ndax yàlla mooy rey te kenn ku nekk bi la yàlla di bind am na lu lay rey. léegi nag la lay rey yow miy faatu xamuloo ko loolu yàllaa ko wax waaw te yàlla nee na aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujil mushayyada yàlla nee na même su nga nekkoon ci astri sax danaa yónni sama ndaw mu rocci ruugi nam koy roccee nag moom rek ko xam beneen bi ci tegu ci alxuraan mu ne dee mii ngeen di daw dafay dajeeg yéen kon dañuy jàpp ne ku faatu rek loxo yàlla nga ca léegi nag ça dépend ca la faat même bu fekkee parfois dina am responsabilité humaine ndax lu nekk dafay am lu ko waral ba noppi mais kii dem di manifester yow mi manifester wul yaa jàpp ne bu dee day perte waaye amaana moom mi koy def moom pour moom day yemale deeg dund parce que xaru leneen la xaru bokkul ak lu demee noonu parce que xaru bala nga xam ne xaru la mu ngi dépendre ci la lay yëkkati donc xeex yàgg na am ci àddina bi par exemple am na ñoo xam ne ñii ci jamonoy yonent yi balaa xeex daan am wala xeex di bëgg a am na ñoo xam ne xeex bi ñuy jëpp day nekk lu noble parce que l'islam moo tax ñuy xeex loolu jar na ñàkk sa bakkan ca jamono yonent yi nag laa wax mais lu jiitu loolu am na yonent yoo xam ne ñuy toppoon ci seen ginnaaw dañ leen daan bundu xatal ba faat leen ci ay révolte am na yonent yoo xam ne dañ leen a rey lañ leen def éliminer leen dans l'histoire ku xam dëgg-dëgg histoire prophètes yi am na prophètes yoo xam ne dañ leen a éliminer am na prophètes yoo xam ne ci seen biir njaboot dafa am jàppante ba njaboot ga tas yonent yàlla Ibrahim lu mel noonu dal na ko donc c'est des choses yoo xam ne yi il faut ñu remonter l'histoire pour mën a xam lan moo xew léegi nag notre réalité nous en tant que Sénégalais nos réalités dafay am lu xew yëngu-yëngu am mais histoire politique gu Sénégal Demba Diop stade Demba Diop bii ñu tuddee mais Demba Diop dañ ko rey ci meeting loolu du violence
est-ce que tey mën nañu wax ne Demba Diop dafa xaru parce que dafa am benn cause noble dans loolu c'était dans le parti socialiste nekkoon na maire Mbour. moom Demba Diop. moom Demba Diop moom lañ tuddee stade Demba Diop bi mais dañ ko rey. alors ki ko rey après finalement dañ ko mujj rey tamit te kon rey ak rey la kon peine de mort bi xanaa kon nekkoon na fi ci jamonoy Senghor est-ce que léegi mën nañoo wax ne kon léegi Demba Diop détermination bi mu amoon jom ji mu amoon di défendre benn cause moo tax ñu rey ko nangam ak nangam non te pourtant il était autorité la woon donc affaire politique violence baaxul mais dafa xaw a jege violence. soit mu nekk violence verbale wala mu nekk violence physique mais nag benn bu ci nekk dañ ko war a arrêter seet nuñ koy solutionner ba jàmm dil si wat na béy jàmm ji nag mi ngi nekk ci loxo yàlla waaye yàlla ku bëgg jàmm la parce que même dans le Coran lu ëpp wala lu jege ñeent fukki yoon yoo xam ne baat tudd na yàlla tudd na ci salaam jàmm kon nag ñun ci suñu bopp tam ñoo war a xam nu ñuy doxalee jàmm joojule mais jàmm ji nag pour mu am il faut absolument que ñi yàlla jox doole ñu jiitu ci jàmm ji ba noppi parce que jàmm baa doole mënu koo joxe ndax yorewul doole yi. est-ce que nekkuñ ci yoon bi comme ñu ngi woote dialogue. waaw xam nga woote dialogue yomb na waaye lan la ñuy dialogue itam lu mat a bàyyi xel la waaw yow tey mën naa la wax ne la kaay ñu waxtaan wala man ma xuloo ak sama njaboot mën leen kaay leen ñu waxtaan su fekkee am na ci ñu mer ba ne léegi ndax waxtaan wi jar na ko nag wala ma domp la ba pare ne la kaay ñu waxtaan c'est-à-dire que ci biir waxtaan lubbu waxtaan bi dafa war a am lu ko jiitu am fu mu jëm ba noppi waaye waxtaan moom mënta ñàkk ndax lu baax la kaay leen ñu dialoguer parce que tubaab moo ko tuddee dialogue mooy ñu toog waxtaan Senghor nee na woon Sénégal pays dialogue la ñu toog waxtaan et cetera c'est très bien waaye lan la ñuy waxtaanee ak lu muy jur itam lan mooy terme de référence yi est-ce que dama lay invité nga ñëw ma ne la yow kat altine la ñu war a daje waaye balaa altine kat Demba ak Samba ak Modou point sangam la ñuy waxtaanee kayit waa ngi ni seetal li la ci neexul nga dindi ko mu bañ a bokk ci waxtaan wi seetal li nga bëgg a yokk ci waxtaan wi nga yokk ko ci waaye am sama xalaat rek na la kaay ñu waxtaan soo ñëwee looy wax. ok dinañ ci ñëwaat comme dialogue boobee mais mbirum Adji Sarr daanaka moo waral coow li daanaka dañoo noppi ci Mame Mbaye Niang jubli ci bu Adji Sarr procès bi dañ ko renvoyé dossier boobu ban gis-gis nga ci am ak fi mu jot a jaar yëpp. waaw dossier Adji Sarr man dama cee sonn ndax wax naa ci ba sonn wax naa ci ba tàyyi. moo dal ñëpp waaw maanaam léegi damaa dem ba mu yàgg ma ne dossier Adji Sarr du dara. ay théâtre la rek yu gars yi créé woon fii et cetera parce que dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko jërul sori na kenn ku nekk toog biir néegam mu xalaat réfléchir bi mbir mi tàmbalee ba léegi li ci am ci ay audio li ci am ci ay texte li ci am ci ay CD ñu xool ba xam lii ndax baatu viol boobu ñuy wax jar na ko wala jaru ko ndax ñoom ñaar jar na te ay bakkan di faatu te nag xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan ne dinaa leen laaj yéen dinaa laaj ñëpp waaye yonent yi ma yónni sax dinaa leen laaj te yàlla bi mu wax ne dinaa leen laaj dafa utiliser laamu xasam li ñu tuddee laamu xasam maanaam giñ waaw dafa giñ ndax baatu wala nas alanal mursalin mooy kon ndegam yonent yi yàlla def leen di laaj kon affaire Adji Sarr bi ku ci taq ku ne ba def ci pièce wala nga dugal ci complot ak koo mën a doon boo dee jullit nag laa wax te gëm yàlla te gëm yowmal xiyam ki gëmul yàlla gëmul yowmal xiyam man waxuma kooku mais ki gëm ne yàlla dina nu laaj ëllëg képp ku ci teg sa tànk lu mu gàtt ëllëg yàlla dina la ko laaj bu dee da ngaa gëm waaye léegi nag loolu la yàlla nar a laaj ëllëg ndax jar na monter loo xam ne lii ay viol ay nekk fi naan ay menaces avec arme et cetera gynéco bi wax fii xale bu jigéen bi jël téléphone am wax c'est-à-dire que da ngay dem ba mu yàgg nga ne lii est-ce que jar na mu jël réew mi otage jaru ko problème politique la politique moo ci lalu Adji Sarr ak Ousmane Sonko képp ku ne du problème politique xamoo li ngay wax. mais pourtant ñu bëri dañ naan bon ñaari citoyen la yu am problème. dem ñaari citoyen yu am problème waa léegi bu dee loolu nañ bàyyi ñaari citoyen ñu régler ko léegi lan moo tax ay directeur société di ci bokk lan moo tax ay police di ci dugg lan moo tax ñu ci dàq ay gendarme lu tax ñu ci menacer ay gynéco. est-ce que du ay taxawaay yu ñu am yow. yu bokkul ak yi seen liggéey santaane. oui mais taxawaay yooyu yëpp ñooñu ñëpp ay politiciens lañ bu fekkonte ne sax bokkuñu ci parti politique xam nga tey Adji Sarr ak Sonko bu fekkonte ne ñi ciy wax dañoo bokk fële nekk ay ambulant wala ñeneen ambulant yi samay xarit lañ wala ñu nekk ay commerçant wala ñu nekk ay tailleur mais ñi ci nekk ñëpp am nañ coloration politique. waaw léegi nag ba noppi ñu ne du politique Ousmane Sonko il est politique dafa yore parti politique
bu fekkonte ne dañoo bàyyi Ousmane Sonko képp dong cund mu xeex bi amul problème mais dafa am ñoo xam ni dañoo jóg di jàppale Adji Sarr ci beneen côté bi mais ba noppi nekk ci parti politique ñee tamit dem jàppale Sonko loolu kese la mais affaire moom c'est un dossier purement politique parce que kenn mënu cee dindi politique waaw bu dee nag ñaari sénégalais yu kii nangam ak nangam nañu bàyyi rek ñaari sénégalais yi rek la ko aka neexoon mu demee noonu mais dafa am yeneen loxo yu ci rax mais loxo yooyu fu ñu bokk ku leen di jàppale attention. ok dossier bi fan nga yaakaar moom mën fa yóbbu réew mi buñ ci continuer comme. fenn lu dul juge yi nga xam ne ñoo yore dossier bi man su ma doon ñooma dama koy classé sans suite parce que amul sens ay affaire viol ay kii dem na fii ay def na ko lii ay oto ba mu gaaree fii kii tew téléphoné na nangam ak nangam. mais pourtant oustaz yi ngay wax ni yëpp wàcc na ci penc mi ñëpp dégg ko mais daf mel ni jëluñ ko en compte parce que teewul yóbbu nañ ko. moo tax nga xam ne politique nga ci Ousmane Sonko la ñuy wut mais parce que nga xam ne kon dafa mel ne am na ku ñuy singali am na ku ñuy diir ñaata dossier de viol ak yeneen ak yi nga xam ne ba sax ci rey nit moo nekk ci taabalu gaa yi di nelaw plusieurs dossiers qui sont dans les tiroirs yoo xam ne gaa yi atteeguñu leen xëy na juge yi amuñu jot wala yu demee noonu mais bii rek nga gis ko ju singali benn doomu aadama rek topp ko rek benn nit alors kon kay bu yàggee dañ naan kii dañ koo singali c'est ça loolu rek la mais du leneen. ok yaakaaroo mu dem ba xeeñ ko bokkam ci élection présidentielle. Mame Mbaye Niang bi ñu bëri jàpp nañ ne condamné nañ ko ci ba pare. waa léegi lu tax ñu bëgg koo xañ mu bañ bokk ci élection yi affaire viol affaire yi nangam te sax loo xam ne dara wóoru ci c'est-à-dire que ab démocratie buy màgg ñëpp dañoo war a bàyyi lamb ji le président Abdou Diouf waxoon jàkka jàngoo ko mën a noddal waa léegi lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ak bu bokkee lan lay wàññi réew mi mais bu yàlla ne day nekk président bu ne du ko nekk ndax yàlla rek moo yore nguur te moo koy jox ku ko neex président bi fi nekk tey jamono yi muy dem di def campagne ku ne ko woon da nga faru du ko gëm mais man li ma mënul comprendre mooy nañu essayer éliminer diw pour mu bañ a bokk mi ngi mel ne ku koy def dafa xam xëy bu mooy li xew ëllëg loolu yàlla rek ko xam léegi lan moo tax ñu ne doomu jàmbur ji moom dee wala du bokk nangam wala mu dem ci kaso bi pourquoi ñëpp bëgg a singali Ousmane Sonko rek pour loolu bul waxee ñu ne du politique soo waxee ñu ne da ngaa farak Sonko nangam man amalu Sonko defalu ma dara ànduma ak Sonko aw ma carte Pastef du ma dem seen réunion mais la réalité est que lii dañoo singali doomu jàmbur c'est ça la réalité ki ko singali nag nga dul xam kan la parce que mbooloo lañ voilà. ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax